ba léegi mbokk yi ci ay yenn kàddu yoo xam ne duñ ci bàyyi xel nit dina wax benn kàddu yàlla merale ci kàddu googu lépp loo mës a jëf lu baax borom bi subhanahu wa taala dindi ko ba pare dencal la meram waaye dencal la safara yàlla nañ ci yàlla musal kon nañ ci bàyyi xel bari na ay kàddu yoo xam ne duñ ci bàyyi xel waaye nañu def ndànk mbokk yi ndax loo mës a jaamu yàlla yépp nga perte ko ndax benn kàddu subhanallah bokk na ci kàddu yooyu nga xam ne kàddu yu doy waar la loo xam ne lislaam daf ko tere yàlla daf ko xaraamal mooy di giiñ mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam neen kuy giiñ na giiñ ci yàlla waaye nga gis ko xam ne naan maa ngi giiñ mais ci diw maa ngi giiñ ci diw loolu noonu mooy que ni jël nga diw teg ko ci place borom bi subhanahu wa taala booy giiñal ci yàlla ndax yàlla mooy koo xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm te nag moom mooy yelloo subhanahu wa taala ñu daal di giiñ ci moom kon loolu nañ ci bàyyi xel yàlla na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna